nga lan laa bëggoon papa dama bëggoon néegu ware bi comme kenn new fa te dem na ñu jox ko sama doom baay bii sama topp bii ndax sonn na si sama néeg bi nag nañ ko ko jox defar ko ba mu baax. néegu ware Sarr. ah waaw. ñu jox ko kii. gisoo loolu. bëggoon naa waxtaan ak yow tuuti. maa ngi dégg papa. am na loo xam ne da nga koo umpale ci sama diggante ak yow. muy lan. man di la xamal ne kër gi ngay tiitaroo. ak génn bi nga génne Waré Sarr di ko tiitaroo. bundu xatal ko ay doomam ba ñu dem nga di ko tiitaroo. kër gi moomu ma ko moomaale bu ma ko sama tur newu ci. loolu mooy lan papa. kër gi kër Waré Sarr la moo jënd kër gi tabax ba mu baax. déedéet. lu leer laa lay wax nag. papa kër Waré Sarr man si nga ma indi may sëy fii kër Waré Sarr papa. defal ndànk nag. non munu ma def est-ce que juumul defal ndànk. papa dégguma la de kër Waré Sarr nga wax fii nga ma indi yow. yow su ma la andil kër Waré Sarr fu ma lay indi. ba xam nga du ma fanaan. yow doo fanaan fii. du ma fanaan kër Waré Sarr. ah du ma fanaan ndax waxoo woon lii. yow lu la war a def li may takk def waxoo woon lii. lu la war a def. ma ne dañuy dem. du ma fi toog yow kon matériel taxoon nga topp ma. kon yow matériel moo taxoon nga topp ma yow. matériel moo taxoon nga topp ma. sama daal yi. jëlee say bagage jox ko daal. ah yóbbul jox ko daal jox ko daal matériel tax nga topp ma ah lii ngay ndamoo ah xam nga ne jéeg ju baax bu ma sànni si kër wu jëm day respecté wu jëm jox ko te jox ko def ko ni ndayam waaye nekk ci kër di bajantoog di xeexee di xuloo tons ah. est-ce que dama jiw bu mën a tons. ah magu ma sa baay xam nga lu ma la bëgg a xamal xam nga loo ma ni Tony Silva dama ne sa mag ji bu mu la raw yi àndal ak moom nga génn ci bit yow yàgg naa laa bëgg dàq lii occasion la nag. pour ñu génn ñu de. yàgg nga ne su duggee léegi dinaa xool fii mu ñu fay génn bu fii. ngeen génn du ngeen reer. xalaatuñ ko. leen foofu rek da ngeen di dox wax yi ngandal dafa ngeen a Waré Sarr mi da ngeen ma ko yàqal ah ñuy toog di complot defal ko jox ko néeg Waré Sarr defal ko ci frigo baar frigo baar ma ne kuy jaay banaana man ngeen fii fekk mbésil reew nañ torop man sama njaboot gaa ngi nii tasaaroo ci jigéen kese jigéen bu fekkoon da ngay ñëw sax respecté aw bi nekk ak moom amul problème waaye tas kër gi xeex xuloo man damaa stressé ba ma ne muus mu naan pétrole xaw ma fu may taxaw ah mais qu'est-ce que c'est ça quel bëgg jigéen jaru ko oh. dem leen da ngeen di dem yoon waa ngi nii ñëw leen yoon waa ngi nii man xam naa lépp sa njëkk jëlee woon di ma may sa baat ci biir nga ne nañ toog si papa. waaye du sa papa ñu dem. mu ne la ay waay. dama sa njëkk jëlee influence yow moo lay influence demal dem leen man faalewu ma la ma demal mayu ma la baat ma ne di ma may sama baat ci biir. man ma la baat demal yow génnal yow ñu dem jàllal yow génnal kër gi. xam nga ni ma la bañee nga ne ku man yàq. waaw doxal rek sa ñaawaay. dafa taatam yu ma ne kanaa fa fonde da ngay réew ah imbécile amoo fi semaine wange nii man naa ko amoo fi semaine wange nii xam nga nag sama kër gi wute naa ak yeneen kër yi de daa ay jigéen ñi ne jàppi sëy du noonu jooy naa mag ñu njëkk ñëw ay jooy naa sunu maire yi